salaamaaleykum chers téléspectateurs yi safoo di seetaan seen télévision Jama TV ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax a baax di am mbégte ak contentement toujours saa bu Mayna Show commencé rek ñu daal di ñëw toog defal leen émission bu mucc ayib di jaajëfal ñëpp ñi nga xamante ne rek ñu ñuy suivre ak fu ñu mënti nekk si àdduna bi nuyu kilifa diine ak kilifa aada bu baax a baax ñoom itam di leen seen wàccuwaay di leen ñaanal yaa defal leen jàmm nee naa saa bu émission bi commencé rek ñëpp dañuy daal di toog di teewlu rawatina ñi nga xamante ne moom ñooy suñu mbokk internet yi daal di nuyuwaale bu baax a baax suñu mbokk extérieur yi nga xamante ne ñoom ñooy doomu Sénégal jóge fi rek daal di dem mbitim réew uti gi lu ñu am dañ leen di ñaanal ñoom ñëpp yaa defal leen jàmm te la ñu bëgg aussi suñu borom defal leen ko si barki Seydina Mouhamed sallallahu alayhi wa sallam comme ni ma koy waxee toujours seen émission Mayna Show la di ko amee amal du lundi au vendredi incha allah de 17h jusqu'à 19h ñu daal di jaajëfalaat ñëpp rek képp koo xamante ne rek yaa ngi teewlu ñu lay jaajëfal bu baax a baax nee naa saa bu ma commencé nekk du ma fàtte ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk si hôpitaux yi ñaan leen baax a baax yàlla fëgg seen bopp ba nga daal delluwaat seen kanam njaboot si barki Seydina Mouhamed sallallahu alayhi wa sallam ndax nee naa am na ñoo xamante ne dañoo feebar di ko doxuwaale di ko sooxuwaale ñoom ñëpp dañ leen di ñaanal yàlla bu baax a baax yal na leen yàlla defal jàmm fëgg seen bopp ba lépp loo xamante ne tax na leen di jóg rek ñu daal di koy am daal di ñëwaat ci jàmm seeni biiri kër si barke Seydina Mouhamed sallallahu alayhi wa sallam di daal di ñaanal aussi ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk si prison yi ñu ñaan leen bu baax a baax ñoom tam yal na leen yàlla defal jàmm fa ñu nekk te buñ fa génnee yàlla buñ fa delluwaat si barke Seydina Mouhamed sallallahu alayhi wa sallam ziyaar ñoom ñi fa nekk ñëpp muy góor di jigéen macha allah ñu ngi jaajëfal ñëpp ndax saa bu ëbbigotee rek dañu daal di taal seen télévision toog jàkkaarloo ak ki nga xamante ne moom mooy émission Mayna Show di ñu daal di suivre bu baax a baax ba tax na noonu la ñuy daal di demee fi nga xamante ne ñoom ñoo jiitu ñu ñaan leen bu baax a baax yal na yàlla yeesal njéggal ak yëmbandi si ñoom yàlla xale leen àjjana si barki Seydina Mouhamed sallallahu alayhi wa sallam comme ni nga ko waxee rek tey nag Ahlu Média dafa am tiis bu rëy boo xamante ne ni dañ ko bokk ak ñëpp lu mënul ñàkk nag la faaw mu am dañuy daal di jaale suñu yaay jooju nga xamante ne moom moo nekkoon Sen TV te daal di génn àdduna démb ñu ngi koy jaale njabootam gépp di ko jaale mbokkam yëpp di ko jaale aussi ñi nga xamante ne fa la nekkoon di liggéey muy Sen TV waa personnelu Sen TV yëpp ñu ngi leen di jaale bu baax a baax rawatina li nga xamante ne moom mooy seen émission waxtaane ko ànd seeg Mantulaay Cubb ak ñoom Mbay ñoom ñëpp ñu ngi leen di jaale bu baax a baax ki nga xamante ne moom mooy suñu yaay jooju génn àdduna jaale waale aussi bu baax a baax ki nga xamante ne moom mooy yaa Sayda nee naa képp koo xamante ne yaa ngi Sen TV kaw ba suuf jaay nañ la bu baax a baax ki nga xamante ne moom la ñu ñàkkandoo ñun ñëpp ndaxte àdduna moo demee noonu gën a métti rek gën a bees rek moo fi am mais gën a métti le amul ndaxte dee yëpp a métti macha allah dañuy ñaanal bu baax a baax moom tam fañ ko denc yàlla na ko suñu borom yërëm xare ko aljana mu rëcc noonu def si àdduna bi si barke Seydina Mouhamed sallallahu alayhi wa sallam noonu la ñuy daal di jaale aussi njabootam gépp bàyyi ñu kenn yaayam ay doomam ñëpp jaay nañ leen ko bu baax a baax di bokk ak yéen li nga xamante ne moom mooy dis bi lu mënul ñàkk la nag te il faut ñu def ko mais suñu sañoon ñun itam dañuy daal di egg fa nga xamante ne rek foofu la nekk mais dara du wees incha allah dañ koy ñaanal bu baax a baax ak képp ku mu fa fekk rek yal na leen yàlla teeru si àjjana yu gën a kawe si barki Seydina Mouhamed sallallahu alayhi wa sallam ay ci seen émission Mayna Show la daal dinay tàmbaliwaat ci heure bi nee naa képp koo xamante ne bëgg nga participer rek da ngay woote 78 116 82 38 78 116 82 38 loolu mooy numéro téléphone bi nee naa dama ànd ak sama ñaari sponsor yi nga xamante ne moom mooy Assane Fall borom Global Textile ak nga xamante ne aussi moom mooy ATT ñu gën koo xam si aéroport travel tour ñooñu nga xamante ne bépp voyage bu nekk rek dafay daal di mucc ayib dañuy daal di dem léegi régie
bu baaxee rek ñu daal di ngi jox suñu premier clip le temps que ñu soufflé ndax nee naa instant bi li ma lekkaa bëri tey li ma booy dafa bëri tey moo tax ma daal di daal nii mais damay daal di jàll régie dañ may jox El Jazz bi en attendant li nga xamante ne moom laa ñaanoon ne chaque jour moom laay ubbee damay jël El Jazz bi ba pare nag door a jëm si sama clip boobu nga xamante ne sama yëfu bopp la ay ci ñu dem jëli El Jazz bi mu woy 18 safar ànd seeg ñaari xaritam yooyu nga xamante ne dañuy def li muy def comme moom ñu daal di ñëwaat léegi si plateau bi incha allah. bismillahi ma dellooti way na mek mi yangu sëriñ Béthio mi xëy soppi jëmmam na mek mi yangu soxna Aïda Sall waajalal ndax ñëppay teew ci màggal gi Europe Asie Amérique ñoom ñëppay teew ci màggal gi Tijaan Xaadir Laayeen ñëppay teew ci màggal gi tubaab naar ak chinois ñoom ñëppay teew ci màggal gi ginaar xar ak gëlëm nag ak béy ci màggal gi banaan pom ak limonade ak jus de fruits ci màggal gi xasida sikar samfal alquran lër ci màggal gi ziyaar sëñ bi nangu ñaan joxe addiya ci màggal gi màggal Tuuba màggal Tuuba 18 safar ila Tuuba màggal jot na ila Tuuba dañuy dem màggal bis bi màggal Tuuba màggal Tuuba 18 safar ila Tuuba màggal jot na ila Tuuba dañuy dem màggal bis bi kuy murit yëngatu Tuuba nga ne la Tuuba nga ne la Tuuba nga ne la Tuuba nga ne la màggal Tuuba màggal Tuuba 18 safar ila Tuuba màggal jot na ila Tuuba dañuy dem màggal bis bi màggal Tuuba màggal Tuuba 18 safar ila Tuuba màggal jot na ila Tuuba dañuy dem màggal bis bi dañuy dem màggal bis bi dañuy dem màggal bis bi ay ca mi ngi noonu ki nga xamante ne moom mooy El Jazz daal di way li nga xamante ne moom mooy màggal 18 safar ñu daal di koy ñaanal bu baax a baax moom tamit yàlla defal ko jàmm may ko baat bi gën a wér si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nee naa 18 safar dafa jot ñi di waajal li nga xamante ne moom mooy màggal Touba ndaxte te man li ma gis nii mooy que instant bi wakaam safagul safar gi safagu fi il faut mu saf fi nag gars yi mën a jàll gauche à droite boobu ba léegi nag ñu ngi koy daal di xaar rek muy safar gi incha allah rabbi suba incha allah am nañ safar gu rëy fële si cité avion si kaw tali boulangerie laay fay nee naa képp koo xamante ne rek bëgg nañ ñu daal di ñëw jëlee la sa safar da ngay daal di woote si numéro téléphone bi rek incha allah képp koo xamante ne bëgg nga ñu jëlee la safar rek wooteel su ko defee rek ñu daal di ñëw ba fa nga nekk jëlal la li nga xamante ne moom nga bëgg mu daal di feeñ mu ngi noonu dañuy daal di nuyu bu baax a baax ki nga xamante ne moom mooy sama yaay
te dama ko fàtte si nuyoo bi ndax tey li ma lekk dafa bëri yaay booy maa ngi lay ziar bu baax a baax Diop Gana Tabara di la ñaanal bu baax a baax yàlla may la gudd fan gu ànd ak wér di ko ñaanal aussi yaay yëpp bépp yaay ñu la koy ñaanal di ñaan bu baax a baax yàlla gën a def jàmm nuyu aussi bu baax a baax ki nga xamante ne moom mooy Dramé kaa ngi soose nuyu waale ki nga xamante ne aussi moom mooy Tata Yandaye Diagne ñu nuyu ko bu baax a baax di ko ziar di ko jox wàccu waayam di ñaan yaa def jàmm bu baax a baax ziar aussi ñi nga xamante ne ñëpp nee naa ñoom ñooy waa Médina Fass Colobane Gueule Tapée ñoom ñëpp ñu ngi leen di ziar waa HLM benn tali ñaari tali waa Sacré-Cœur waa Yaraax waa Guédiawaye waa Yoff waa Ngor nee naa tànk ñu ngi daal di ziar ñëpp rek si nekk rek ñu jox la sa wàccuwaay di ñaan yàlla yàlla na yàlla gën a def jàmm ay ca dañu daal di jëm nag si li nga xamante ne moom mooy 18 safar 18 safar laaj safar chaque jour da nga koy daal di def mais dafa am tam beneen safar boo xamante ne dafa am incha allahu rabi le 11 fële sa Touba ñu ànd si ak saa Touba muy def safaram gu rëy fële sa Touba incha allah nañ ko ñëpp waajal rek su ko defee rek ñu daal di ki mën a teew ndax nee naa saa Touba bu ñëpp la ku ko xamul it dégg nga saa Touba ku xamul saa Touba dégg nga ko dañ koy ñaanal yàlla bu baax a baax di ziar ñëpp daal di ziaraale ki nga xamante ne moom mooy Assane Fall borom Global Textile muy doomu ndeyam nag ñu waajaat en même temps le 15 incha allah muy jouru màggal sëñ Massamba Sarr kenn Serigne Touba mooy daal di def moom itam safaram gu rëy patron nekk ay nit ñu mag macha allah diñ ci xaar ñëpp rek te nee na Jama TV du si daal di des ginnaaw benn yoon dañuy ziar bu baax a baax waa Guy Soor man damay ziar waa Guy Soor bu baax a baax ndax fa laa dëkk juddoo fa yaroo fa màggee fa nuyu naa ñëpp waa Njaañeen waa Ngëyeen waa Njuufeen maasale naa lépp waa Lewna ñëpp nuyu naa leen bu baax a baax ku ne ma jox la sa wàccuwaay nuyu waa cité avion ak waa kaw montagne ñoom ñëpp nuyu nañ leen di leen ziar bu baax a baax di leen jox seen wàccuwaay comme ni nga ko doon waxee nee naa safar gi ñun duñ si des ginnaaw benn yoon gis ngeen li ma yor lii yéen a ko moom Assane Fall moo leen ko jox di borom Global Textile ñu daal di waaj li nga xamante ne rek moom mooy màggal Touba gi ñu nekk incha allah rabbi safar gi ak Touba gi yëpp am na fi ay yu am solo am na fi ay paasu màggal am fi ay tissu yoo xamante ne dañ koy daal di may rek pour ñi nga xamante ne ñoom ñooy waaj seen màggal xam nga duñ si des ginnaaw ndaxte teraanga àdduna bët te il faut ñu koy teg gars yi daal di koy gisal seen bopp te xam ne dara du si ay nax lépp lu ñu leen wax rek defal nañ leen ko gis ngeen bii passé ñëpp ñi nga xamante ne gañe woon nañ ñëwoon nañ jël si li nga xamante ne moom mooy seen lot en direct ñu daal di leen koy jox rek ngeen gisandoo ko comme ni ma leen ko waxee woon nee naa aussi ki nga xamante ne moom mooy borom Jamal accessoire moom itam dañ koy jaajëfal bu baax a baax mooy Nafika mu ngi nekk marché Wakaam moom itam incha allah rabbi semaine bii di ñëw balaa ñuy dem Touba il faut ñu def joxe fi ay takkaay parce que booy dem Touba boo soloo ba jekk takkaay bu rafet da siy baax moo tax incha allah rabbi Nafika du si des ginnaaw benn yoon ak nga xamante ne moom mooy Maodo Ndiaye borom mam waa kër Mam Baye chaussure ñoom ñi nga xamante ne dàll bu rafet bu nekk rek ñoom ñoo koy jaay ñoom ñëpp ñu ngi leen di ziaral bu baax a baax ziar aussi bu baax a baax ki nga xamante ne moom mooy Umpaañ Lisa Diouf di doom si di tante Nogoy Diop ak tonton Pape Diouf ñu ngi koy ziar bu baax a baax moom tam mu ngi fële ba fi nga xamante ne moom mooy croisement Wakaam moom tam ñu ngi koy ziar di ko jaajëfal bu baax a baax yaay Ndey Binta ak Idi ziar nañ la bu baax a baax yow tam macha allah. Aïcha tonton Moussa Diagne suñu papa suñu xarit ñu ngi koy ziar bu baax a baax borom cité avion nee na si kaw montagne bi maa ngi koy ziar bu baax a baax moo ñoom tonton Mbor ak local ba paa yi fay toog yëpp ziar naa leen ñoom ñëpp ñoom tonton Moussa Diagne ñoom tonton Pambay tonton Babacar Gaucher ñoom ñëpp bàyyi ma kenn képp ku lim da ngay daal di juum te bëri naa fa ay pap lool ñoom ñëpp rek ziar naa leen bu baax a baax di leen jox seen wàccuwaay di ñaan yàlla rek di wax ñëpp jumaa mubarak ayca dafa mel ni nag il est temps sama clip daal di ñëw ma mën a yëngatu ndax instant bi damaa xaw a tëju tuuti il faut clip bi ñëw li nga xamante ne dama waxoon ne chaque instant chaque su may émission moom laay tëjee nag ma koy daal di jox régie bu baaxee ñu daal di koy dem jëli ma may ko képp koo xamante ne rek yaa ngi ñuy suivre may ko aussi ki nga xamante ne moom mooy Mor Canta moom borom anniversaire u démb may naa ko bu baax a baax may ko aussi suñu waa koñ waa Guy Soor may ko waa Touba Wakaam waa cité avion Léona Ndiayeen Bandaga ak waa Mbul ak waa Ñaay ba waa Bulga ñoom ñëpp laa koy may bàyyi ma kenn nee naa képp koo xamante ne yaa ngi seetaan may naa show may naa la ko ak suñu mbokk internet ñoom tam duñu leen fàtte benn yoon ay ci ñu daal di dem jël ji sama clip daal di ñëwaat léegi si plateau bi. bismillaahi ma dellooti way
na mek mi yëngu sëriñ Béthio mi xëy soppi jëmmam na mek mi yëngu soxna Aïda Sali way jëmmam na mek mi yëngu bismillah yi ma dellooti way na mek mi yëngu sëriñ Béthio mi xëy soppi jëmmam na mek mi yëngu soxna Aïda Sali way jëmmam na mek mi yëngu yoonu yàlla Sénégal tënkuwul na mek mi yëngu góor baa ki jigéen teewlu ma na mek mi yëngu góor baa ki jigéen teewlu ma na mek mi yëngu yàlla buur bi coobareem la yor na mek mi yëngu faalu lu ma yuridu mooy waxa na mek mi yëngu yàlla buur bi coobareem la yor na mek mi yëngu faalu li ma yuridu mooy waxa na mek mi yëngu sañ-sañam la yor lu ko neex lay dogal na mek mi yëngu soxna Aïda Saliou mi la fi dogal na mek mi yëngu sañ-sañam la yor lu ko neex lay dogal na mek mi yëngu soxna Aïda Saliou mi la fi dogal na mek mi yëngu yoonu yàlla jaayante fi am na mek mi yëngu su jigéen defee lu góor deful te am na mek mi yëngu lu góor amut yàlla bayam la yor na mek mi yëngu lu góor amut yàlla bayam la yor na mek mi yëngu fay na la ne yow la jox jëmmam na mek mi yëngu yaay man tema di yow de yaa ko na mek mi yëngu yaay man tema di yow de yaa ko na mek mi yëngu soxna Aïda Saliou cuun yaa ko na mek mi yëngu tey ku bekk awul mbekk mi na riirari na mek mi yëngu ku bekk awul mbekk mi na riirari na mek mi yëngu Daaru Salaam awuleen Mamouri na mek mi yëngu kër Serigne Touba awuleen Mamouri na mek mi yëngu xelu kom soxna Adja awuleen Mamouri na mek mi yëngu e ku bekk tantal mbekk mi na riirari na mek mi yëngu jërëjëf cuun na mek mi yëngu jërëjëf cuun na mek mi yëngu jaajëf cuun na mek mi yëngu jërëjëf cuun na mek mi yëngu jaajëf cuun na mek mi yëngu jërëjëf cuun na mek mi yëngu jaajëf cuun na mek mi yëngu jërëjëf cuun na mek mi yëngu Serigne Béthio mi ko def moo ko sañ na mek mi yëngu Serigne Béthio mi ko def moo ko sañ na mek mi yëngu Serigne Béthio mi ko def moo ko sañ na mek mi yëngu Serigne Béthio mi ko def moo ko sañ na mek mi yëngu mooy dogal lu ko neex tey mu am na mek mi yëngu mooy dogal lu ko neex tey mu am na mek mi yëngu sañ-sañam la yor lu ko neex lay dogal na mek mi yëngu soxna Aïda Saliou mi la fi dogal na mek mi yëngu dal bu yàlla taala ngi cey di jal na mek mi yëngu matt sànni caagan di jéema fay na mek mi yëngu sëñ Béthio ko def sampam kanam la jëm na mek mi yëngu jërëjëf cuun na mek mi yëngu jërëjëf cuun na mek mi yëngu jaajëf cuun na mek mi yëngu jërëjëf cuun na mek mi yëngu jërëjëf cuun na mek mi yëngu jaajëf cuun na mek mi yëngu jërëjëf cuun na mek mi yëngu jaajëf cuun na mek mi yëngu Serigne Béthio mi ko def moo ko sañ na mek mi yëngu Serigne Béthio mi ko def moo ko sañ na mek mi yëngu mooy dogal lu ko neex tey mu am na mek mi yëngu sañ-sañam la yor lu ko neex lay dogal na mek mi yëngu jërëjëf cuun na mek mi yëngu jërëjëf cuun na mek mi yëngu jërëjëf cuun na mek mi yëngu jaajëf cuun na mek mi yëngu jërëjëf cuun na mek mi yëngu jaajëf cuun na mek mi yëngu jërëjëf cuun na mek mi yëngu jaajëf cuun na mek mi yëngu Serigne Béthio mi ko def moo ko sañ na mek mi yëngu waaw na mek mi yëngu macha allah nee na nee nañ na ñëwaat non dama koy biis xam nga bii man maa ko jëlee sama bopp kon xam ngeen li am xam naa li ci nekk ndax xam naa ne ñenn ñi dañoo bëgg yëngu genre Famata yi dañoo bëgg ay yëngu ale ko ñu yem si caméra yi déedéet dañuy nekk fii di fecc rek di sinap rek war nañoo may waay yéen tamit mi ngi noonu dañ koy jaajëfal bu baax a baax moom mi nga xamante ne moom moo way na mek mi yëngu macha allah dañ koy ñaanal yàlla bu baax a baax moom tam yàlla gën a wéral baatam ndax képp koo xamante ne dangay wax rek mbaa ngay way rek bëgg nga sa baat di gën a wér dañ koy ñaan yàlla ñun ñëpp di ko ñaanal li leen ko ñaanal ñoom di ko ñaanal aussi suñu bopp ndax ñun tam dañu nekk di wax rek ñun dañuy wax rek dañuy wax rek Aïcha mu ngi noonu dañuy waajal li nga xamante ne moom mooy 18 safar ba tax na rek comme li ma waxoon keroog nee na nga am boo amee paas mu am 1000 francs bu si lang nga jox ko sa morom muut leneen lu mu si teg pour mën a dem moom tam fi nga xamante ne moom mooy màggal Touba man gis naa màggal Touba bu gëtee lu ma jaral jaamu yàlla yi nee naa du murit du tiijaan du laayeen du xaadir amul njeseen amul keneen ak keneen ñëpp àndandoo daal di dem fi nga xamante ne moom mooy Touba kon nag tarixa amul ndaxte ñoom ñoo bokk seen ndey bokk seen baay lépp rek day rafet si seen diggante ñoom ñëpp ndax ñoom xamante nañ seen biir ñun ñoo si nekk rek di xëcc xataawi mais ñoom xamante nañ seen biir bu baax a baax dañuy daal di ñaan yàlla rek comme ni ñu koy wax comme ni ma ko waxee woon démb nee naa leen dañ bëgg dem Touba si jàmm dañ bëgg dem Touba si jàmm daal di egg si jàmm il faut ñu dem Touba si jàmm egg si jàmm ginnaaw loolu il faut ñi nga xamante ne ñoom ñooy chauffeur yi daal di daw ndànk dal ndànk ndaxte bu ko defee rek ñu daal di mën a egg si jàmm ñëwaat si jàmm
loo mënti gis bul jàkkamti mbaa ngay njëkkanti ak sa morom gis nga sa morom dem bu mënoo ko may nga doublé ko wala nga kii jiitu la nga bañ mu jiitu la ngeen di xëccunte si tali bi dafa rafetul il faut que ñu bàyyi xel bu baax a baax que si ne ay nit la ñu yàpp te waxuma la ay xar sax boo leen yoree sax war nga xool li ngay dawee masama ay bakkan doomu aadama ñi nga xamante ne ñoo nekk ay mbokki jàmbur la ay doomi jàmbur ay yaayu jàmbur papu jàmbur ñëpp daal di jaxasoo si kaar bi kon nag bu ko defee rek képp koo xamante ne chauffeur nga nekk bu ndaw ak bu mag ñu ngi lay ñaan bu baax a baax que ne màggal gi ñu jëm nañ ci dem si jàmm commencé si bismillah eggali alhamdulilah te dañuy ñaan yàlla ndax ñun ñaan yàlla rek la ñu mën dañuy ñaan yàlla bu baax a baax képp koo xamante ne rek yaa ngi préparé dem màggal tamit nga daal di xool noo defee ndaxte am na yoo xamante ne àggul bërëbu sëñ bi foofu yiw la laaj il faut nga yiw daal di def musóor dindi wee dindi sil dindi lépp loo xamante ne tax la si yow nga daal di koy dindi ndaxte nee naa la loolu yëpp eggu fa kon nag ñun bu ñu bëggee bu ñu demee lu ñu ñaan yàlla rek yàlla nangu ko kon nag dañuy daal di yiwal ba mu yiw ku siy dem rek bàyyi fi greffage yu gudd yi bàyyi ko fi ku siy dem ongul yi boo ko mënee wàññi ba mu gàtt nga def ko mu mel ni sawee fuddan ko sax tane na mais nga def dem màggal def sawee yu gudd boo demee ñi di jàpp doo jàpp bu ñu di julli doo julli bu ñuy dem jumaa gi doo dem jumaa gi yow daal li nga fa nekkee mooy yóbbu ay yére yóbbu 50 yére chaque instant nga simmeeku solo nañu xam ne bu baax a baax que ne loolu yóbbuwuñu fa dem wane sañse yóbbuwuñu Touba dem wane li nga am yóbbu la Touba ak lu nit mën a wane yow bu mu la saf li la yóbbu mooy que li ma yóbbu mooy màggal dafa jot dama dem màggali te dama ñaan yàlla su ma demee dinaa sellal ñaan yàlla ba lépp lu ma ñaan suñu borom nangul ma ko balaa may ñëwaat sax commencé gis résultat yàlla mën na ko te jaam yi kese ñoo ko moom suñu borom li mu yor ñun ñoo ko moom kon dañ koy ñaan rek mu daal di ñu koy may kon bañ koy ñaan dañoo war a ànd ak sellal bu baax a baax tey àjjuma la il faut ma oustagé tey àjjuma la il faut ma xaw a diigal tuuti rek xaw a diig ndànk ndaxte ndànk mettiwul ma ngi noonu dañuy ñaanal ñëpp rek ñu dem si jàmm waaye chauffeur yi ngir yàlla war a suuli daw leen ndànk tey muñalante ndax si la bokk yaatal leen xol yi nee neen tali yi xatul xol yee xat te duñ waruñoo nangu ñuy wax suñu xol dafa xat tamit waruñu nangu loolu wax dëgg yàlla waruñu ko nangu ba tax na noonu la ñuy waxee ñëpp rek képp koo xamante ne yor nga oto muy bu mag ak bu ndaw fexeel rek nga dawal ndànk mais itam dañuy ñaan tamit mécanicien yi ñi nga xamante ne ñu ngi si garage yi am fa ay oto yu yàgg fa lool oto yu yàgg yoo xamante ne gëj naa daw màggal jot rek ñu réparé rek teg si tali bi loolu itam il faut ñu bàyyi si xel bu baax a baax bàyyi leen bu màggal jotee rek ngeen génnee oto yi yàqu woon defar ko kirijal xaw a ñab-ñabal teg si doomu jàmbur nar leen a yóbbu Touba te Touba nu mu soree li ngay nar a daw nu mu bëree il faut ñu bàyyi si xel bu baax a baax bëgg xaalis wala bëgg loo am bu mu la dugal si yenn yi ndaxte dafa am yoo xamante ne sax waxuma la bëgg xaalis sax mais li la nar a dal sax doo ko xam dañuy ñaan yàlla bu baax a baax yàlla ga ñoo dimbali sàmmal ñu boppam ay ca mu ngi noonu régi bu baaxee nga daal di may jox Pape Faye Zikroullah Pape Faye Zikroullah laay jëli ma may ko nee naa képp koo xamante ne rek yaa ngi waajal safar jëm màggal wala képp koo xamante ne rek yaa ngi waajal li nga xamante ne moom mooy màggal gi dañ lay daal di bàyyi ak ki nga xamante ne moom mooy Pape Faye Zikroullah nga daal di koy jël rek daal di koy béggee mais balaa loolu damay jël ki nekk si ligne ba pare allo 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 oui waaw na ngeen yendoo ñoo ngi fi waaw man ay bu doon photo bi allo man la say photo bi la woon ay waay réseau bi dama may tuuti ma wax sama yaay ji waay man la def sa yaay ji allo ak bi dama la déggul bu baax xam naa réseau bi moo baaxul su ma la déggoon dina gën a neex de réseau bi la de réseau bi la kay moo tax dégg ma bu baax li ngay wax déggoo ba allo oui allo waaw dafa mel ni maa ngi dégg allo de moom mais li ngay waxaat suuf duma ko dégg maa yaa ngi si jàmm maa ngi si jàmm alhamdulilah naka njaboot gi alhamdulilah ñu ngi si jàmm bu baax sopp la rek allo ma ne maa la wowoon démb sa photo bi maa la wowoon démb d'accord di leen ñaanal ci àjjuma ji rek dëgg la àjjuma mu baaraat dëgg la
yokk ba jëm ci kanam. incha allah. image yi leer na wax ji rafet na. dëgg la. jërëjëf. dëgg la dañuy jàng rek. waaw kay. di sàkku ñaan si yéen bu baax a baax. incha allah du leen mës a fàtte. incha allah. jërëjëf. jërëjëf yaa booy nga ne fooy wootee assemblée. waaw. ban côté. ci ginnaaw jumaa ji rek. si ginnaaw jumaa ji. waaw. est-ce que waroo am koo mën a yónni léegi si télé bi. waaw gis nga dama la waxoon démb boo wootee dinaa la may dara. waaw. yaa ngi may seen nii wala. ma xool. allo oui. maa ngi dëkk ci ginnaaw jumaa ji ci. léegi yow yaa ngi may gis nii. waaw maa ngi lay gis. gis nga li ma yor. dama xamul télé waaw dama xamul télé bi fan la ne noonu génn naa ci réseau bi réseau ba réseau baa ngi daw. allo. yaa ngi may dégg. maa ngi lay dégg. yaa ngi may seetaan. maa ngi la doon seetaan sax si nit waaye léegi image yaa ngi daw. si kii bi si connexion bi. waaw mi ngi daw mi ngi daw loolu la. mais si jumaa ji. waaw ci ginnaaw jumaa ji. mais boo ñëwee ba si kanamu jumaa bi. waaw gis nga arrêt boobu nekk foofu arrêt 3 bi. arrêt 3 bi ci kanamu jumaa ji waaw. si kanamu jumaa boo fa taxawee am na benn buntu bu ubbeeku foofu. waaw nga yónni kenn rek mu yéeg noonu si kaw premier bu ñëwee mu fëgg foofu comme ça ma jox la teraanga gi ndax nee naa dama la koy jox en direct ñëpp di ko gis. jërëjëf yaay. li ma yor nii tusi la dégg nga dama la koy jox pour nga ñawlu ko si màggal gi. waaw kon maa ngi yónni sama sët bu léegi mu ñëw. waaw d'accord incha allah dinaa la xaar. yàlla na yokk te jëm kanam chéri. amiin yaa rabbi. amiin merci beaucoup. merci jërëjëf. Aïcha mu ngi noonu dañuy daal di daw jëli ji li nga xamante ne léegi rek mooy moom Pape Faye Zikroulah ma may ko tonton Lamine ñu gën koo xam si jëwriñ ñu ngi ko koy may bu baax a baax di ko may aussi suñu mbokk internet yi ñi nga xamante ne ñu ngi si Facebook bi ak ñi nga xamante ne aussi ñu ngi si YouTube bi di ñu seetaan ak suñu toute plateforme yëpp may nañ leen ko di waajandoo ak yéen li nga xamante ne moom mooy màggal may naa ko ñoom Ousseynou Pouy ñoom ñëpp may naa leen ko Baye Fall yëpp ñoom Abdou Koura ñoom ñëpp jox naa leen ko ñu daal di koy jël rek tasaare ko jox ko ku leen neex ñu daal dem jëli ji Pape Faye bi léegi ñëwaat si plateau bi. lu fi doonul moom amul. déedéet. lu fi doonul moom amul. déedéet. yàlla mi di sunu borom. Serigne Saliou kenn la ilaha illallah. lu fi doonul moom amul. déedéet. yàlla mi di sunu borom. Serigne Saliou kenn la. borom jannatul maxwa. borom jannatul maxwa. borom jannatul maxwa. borom jannatul maxwa. ak daaray jurul. ak daaray jurul. ak daaray ummul xura. sangu seex te jox ba. Serigne Saliou kenn la. la ilaha illallah. kooku réew. waay waay. la ilaha illallah. lu fi doonul moom amul. lu doonul moom amul. yàlla mi di sunu borom. waay Serigne Saliou kenn la. borom jannatul maxwa. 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 borom daaray jurul. borom daaray jurul. ak daaray ummul xura. sangu seex te jox ba. Serigne Saliou kenn la. ki fesal jumaa yi maay. mooy kan. Serigne Saliou. ki fesal jumaa yi maay. mooy kan. ak jàkka yi armeel ye lu ko neex mu def ci ñun waaye Serigne Saliou kenn la. ki fesal jumaa yi maay. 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 ak jàkka yi armeel ye lu ko neex mu def ci ñun Serigne Saliou kenn la. ki fesal jumaa yi maay. mooy kan. Serigne Saliou. ki fesal jumaa yi maay. mooy kan. Serigne Saliou. ki fesal jumaa yi maay. mooy kan. Baye Serigne Cheikh Saliou.
bàyyi sëñ Moussa Saliou ci fesal ji maay ak jàkka yi armele lu ko neex mu def ci yo sëñ Saliou kenn la ilaha illallah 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 lu fi doonul moom amul yàlla mi di sunu borom sëñ Saliou kenn la sunu bëggoon lu jiitu mooy mu yàgg fi téwér Serigne Saliou sunu bëggoon lu jiitu mooy mu yàgg fi téwér Serigne Saliou sunu bëggoon lu jiitu mooy sunu bëggoon lu jiitu mooy sunu bëggoon lu jiitu mooy mu yàgg fi téwér Serigne Saliou Serigne Saliou ndax ay waxam amul lu ci tege lu dul jëf Serigne Saliou ay waxam amul lu ci tege lu dul jëf Serigne Saliou ay waxam amul lu ci tege lu dul jëf jëf ay ndigalam laa gënoon a wóor di ko Serigne Saliou ay waxam amul lu ci tege lu dul jëf jëf ay ndigalam laa gënoon a wóor di ko day dégg ci gaa yi naan daan na dégg ci gaa yi naan tey Serigne Saliou gi day gàcceel dembay Serigne Touba gaa yooy danoo juum bala cuunu ndax Serigne Saliou Serigne Saliou Serigne Saliou mook jooja waay Serigne Touba seeni leen du uutewul ndax foofaati fii foofaati fii foofaati fii ñoo ñaadi ji kookaati ji foofaati fii ñoo ñaadi ji kookaati ji ku sump Serigne Saliou loxo gaa yi loxo ku sump Baye Sall loxo gaa yi loxo Jali jali jaag seen jooyo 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 jali jali jaag jali jali jaag seen jooyo jali jali jaag seen jooyo jali jali jaag seen jooyo seen jooyo yàlla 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 Aïcha macha allah kooku nekkoon Pape Faye ñu ngi koy ziyaar moom tam bu baax a baax di ko jox wàccuwaayam képp koo xamante ne rek yaa ngi koy béggee rek jox nañ la ko bu baax a baax di la ko béggalee si weeru safar bi ñu nekk macha allah ndax nee naa weer bi ku ci nekk ku nekk rek dangaa am chance bu rëy nga am sama taaw bu jigéen septembre la judd la 17 incha allah mu bokk si biir septembre bi di wàcc safar jóge safar dem si màggal jóge màggal dem gàmmu suñu borom rek a mën loolu maa ngi leen di ziar yéen ñëpp ñi nga xamante ne ñëpp tey natu fi jour bu lañ ñu juddu bisu tey jii ñu ngi leen di souhaiter happy birthday di leen ñaanal yàlla bu baax a baax yal na yàlla gën a def jàmm ñu yàgg ko feete ku si mel ni Ablaye Ndiaye ndax tey gis naa ay photom tey anniversaire am ñu ngi koy souhaiter joyeux anniversaire bu baax a baax ak képp koo xamante ne rek tey la sa anniversaire ñu la koy souhaiter bu baax a baax ñi nga xamante ne aussi ñoo fi génnoon démb si anniversaire bi man gisuma gâteau yi ana gâteau yi foo leen ko def
suñu gâteau suñu part si gâteau bi Ablaye Gueye Mor Canta gisuñu démb gâteau yi de xaw ma foo leen nekk xaw ma da ngeen ko demoon xaw ma foo leen demoon mais man gâteau yi moom gisuma ko mi ngi doon dañ leen di ziyaaraat ñoom ñëpp bu baax a baax di leen jox seen wàccu waaye dem ba marché Wakaam nuyu bu baax a baax ki nga xamante ne moom mooy tonton Azo Faye maa ngi koy nuyu bu baax a baax nee na moom kenn la sa marché ba macha allah mu nekk nit ku baax nit ku ma jàppale nit ku bëgg lu ma neex ndax saa bu ma duggee rek ñaan yi rek daf may daal di dal toujours lépp lu ma bëgg lu nekk rek mu daal di siy taxaw ma ziyaar ko bu baax a baax ziyaarale ki nga xamante ne moom mooy Mbay Style ak ñoom Mouhamed ñoom nekk si alignement ki nga xamante ne moom mooy Xaadim ñoom ñëpp ñu ngi leen di ziyaar bàyyi ñu kenn dama leen di ziyaar bu baax a baax ñoom ñëpp macha allah bàyyi ma kenn marché Wakaam Xaadim ak Mor ñi nga xamante ne ñoom ñooy waa kër Touba Taïf Tissu ñoom itam ñu ngi leen di ziyaar bu baax a baax waaye kenn du Assane Fall borom Global Textile mi nga xamante ne bu mu jàppee ba léegi bàyyiwul bu mu jàppee sama émission ba tey bàyyiwul su ma ne nañ arrêté sax mu ne ma déedéet nañ dem man loolu dama ko rus sax billaay yàlla xam na ko mais ku la bëgg rek moo la sonal ki la bañ rek la noppal ba tax na dañuy ñaan yàlla rek nit ku la bëggul ndëkk mënul ñàkk si àdduna ndaxte suñu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ndegam moom amoon na loolu kon ñun buñ ko amee dañ koy sante yàlla bu baax a baax ak képp koo xamante ne rek yaa ngi ci kaw suuf ndax nee naa àdduna boo fi nekkee waroo bañ baatu ginnaaw waroo bañ ñu lay waxal waroo bañ ñu lay fakkasal waroo bañ ñu lay def leneen parce que loolu yëpp suñu yonente jaar na si te moom moo ñu gën fuuf gën ñu ndey gën ñu baay kon buñ ko dundee loolu du dara amul benn problème dañ koy daal di assumer rek dañuy daal di jàll léegi bu baaxee nga jox ma ki nga xamante ne moom mooy Assane Fall borom Global Textile nee naa la ñoom ñoo jàpp si li nga xamante ne moom mooy émission bi dama daal di bëgg photo Assane Fall nekk nii sama ginnaaw ma wan gars yi kan mooy Assane Fall mi ngi noonu xam naa mi ngi noonu seen ginnaaw leen ñu indi leen ko kooku Assane Fall di borom Global Textile di jaay tissu góor am na jigéen am na tissu xew tissu bu la gën rafet bu góor bu la gën rafet rek Global Textile nga ko mën a amee ki nga xamante ne moom mooy Assane Fall mii mooy ki nga xamante ne moom mooy yor marchandise bu baax nee naa màggal gi dafa jot te gars yi dañu bëgg solu bëgg ay tissu safar yu rafet il faut ngeen dem si Assane Fall mën a am njaxas bu rafet il faut ngeen dem si Assane Fall mën a am yére yu rafet gis ngeen lii moo ko fi teg lépp pour bégalee ko ñi nga xamante ne moom mooy ñi di woote di leen ko may seen xol di sedd ngeen koy ñawlu di ko cëppoo si màggal gi kon moom gàcce ngaa laa ma lépp def na ko macha allah man nee naa dama démb laa bëggoon arrêté maye bi mais def na ma carrément lañ continuer parce que màggal gi ñëwagul xam nga ko la defal loolu amoo fayam ba tax na dañ koy ñaana bu baax a baax moom tam boutique yi nekk ay boutique yu baree bari moom Assane Fall ndax jàpp yombul jàpp yombul te man lu ma bëgg rek mu defal ma ko dama koy sant yàlla bu baax a baax di ko sant moom tamit di ko ñaanal yàlla Global Textile yi nekk ay Global Textile yu baree bari pourquoi pas incha allah Wakaam sax ñu ngi fi waaj Global Textile te dina fi egsi bu neexee yàlla dañ koy ñaanal bu baax a baax moom Assane Fall képp koo xamante ne bëgg nga tissu bu rafet muy tissu xew booy ngeen de yow nee naa la valise ngay yóbbu booy mariage valise ngay yóbbu yëkkati xaar bi nga yor jox ko ne ko lii laa am mu defal la ko ba mu fees ba ma yaay la ay yére yoo xëyee xanaa loolu moom mooy wax ju fin numéro téléphone am baa ngi 77 667 78 88 77 667 78 88 mooy numéro Assane Fall képp koo xamante ne bëgg nga tissu bu baax rek nee naa la foofu ngay daal di woote mooy numéro bu baax bi mooy boutique bu baax bi mooy accueil bu neex bi mooy wax ju neex ji ba keroog ngay génn Assane Fall nee naa rideau mas naa fa gis rideau ba te ba léegi mi ngi fa ay rideau 1300 kon ku takk rideau bu tilim wala ku takk rideau boo xamante ne ni neexu la rek si yow la il faut ngeen daal di jàll fële sa Parcelles Assainies unité 12 fekk fa Assane Fall mu jaay leen ay rideau 1300 jaay leen tissu tissu trait yi génn na yu bees tax yu rafet yoo xamante ne màggal gi gars yi nga koy teg ay daamine yu rafet di ko dem màggali ji il faut ngeen daal di wàcc loolu su ko defee rek ñëpp daal di mën a am lu leen neex mu ngi noonu dañu ñaanal ñëpp bon màggal di ñaanal ñëpp màggalu jàmm ñaan aussi ñu màggali si jàmm ñëwaat si jàmm képp ku préparé pour dem yàlla na la te si yàlla na la yaate si yoonu jàmm indiwaat la si jàmm si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam à partir du lundi incha allah man sama table damay commencé safar ndax lundi di ngeen gis ma changé déguisement lu leer laa leen di wax man duma bàyyi dara mu sedd damay changé déguisement ngeen gisee ma beneen may naa lu ma neex laay def man fu ma neex laay fëll te fu ma fëll rek foofa toj ndaxte dama jongama ay ca mi ngi noonu kañ dem jëli ji li nga xamante ne moom mooy waa ATT ndax nee naa la tamit du Assane Fall kese am naa ñoo xamante ne ñoo si jàpp lool si samay combat ñi nga xamante ne ñoom ñooy waa ATT aéroport travel tour ñoom ñi nga xamante ne ñooy dem gàmmu te dafa yemmoo gàmmu Fès
ak màggal gi gàmmu Fès mu ngi nii tey da nga yor paas comme ni ma ko waxee woon yor 800000 dem Maroc fay 350 li si des mënoo si dem si hôtel bu la neex mënoo si dem hôtel 5 étoiles mi ngi nii hôtel 5 étoiles 4 ak 5 yëpp da ngeen fay toog restauration en demi pension parce que boo leen xëyee suba ngeen ndékki doo leen am temps pour añ kon dañ koy def reer ñu daal di leen defal lu baax nag ndékki day nekk ndékki yu baax ngeen dem fi nga xamante ne moom mooy Marrakech dem Casablanca dem Fès ñett yëpp si 800000 francs nga dem le 5 ñibbi si le 15 incha allah loolu xam nga ne waa ATT rek ñoo ko mën ndax nee naa la ku ànd ak ñoom da ngay def voyage bu mucc ayib voyage bu neex boo xamante ne doo ko fàtte mukk ba tax na rek dañuy daal di woo ñëpp képp koo xamante ne bëgg nga dem gàmmu war fële sa Fès da ngay daal di woote si numéro téléphone 77 104 67 57 77 104 67 57 wala nga dem fële sa Ngor Almadi boo fa demee foo laajte ATT ñu daal di la koy wan baa nga dugg ci seen page aéroport travel tour yëpp collé @gmail.com nga daal di fay dugg rek lépp loo am bëgg ci information incha allah dinañ la ko daal di jox Aïcha Rési bu baaxee nga jox ma Mouhamed Niang nee naa ñaar yi dama leen di teg ba safar bi jeex incha allah parce que liñ si way dafa neex ba pare dafa wuyu safar gi macha allah bi ñu ko wayee depuis daaw la woon mais mu ngi mel ni tey la ko way ndax dafa neex man moo ma gën a neexal moo ma dàqal sax ba mu génnee bii passé maa ko wax loolu te wax naa ko Aïcha mi ngi noonu ñu dem jële ji Mouhamed Niang bi sàmmi naa asar bi daal di koy jox képp koo xamante ne rek yaa ngi waajal màggal te nga nekk aussi soppey Mouhamed Niang nekkaale aussi soppey Serigne Saliou mbaa nga nekk soppey Serigne Cheikh Béthio Thioune Aïcha maa ngi wax aussi képp koo xamante ne bëgg nga si tissu yu baax yi rek da ngay daal di woote 78 116 82 38 paasu màggali aussi incha allah dinañ ko tàmbali bu neexee yàlla bu safar gi gënee jax maa ngi jaajëfal bu baax a baax ñëpp ñi nga xamante ne rek ñu ngi si internet yi kii nee na Mia Diouf maa ngi lay ziar bu baax a baax Mia taay nag maa raar Mia taay gisatuma la déggatuma la Mia foo ne Aïcha mi ngi noonu ñu dem jële ji Mouhamed Niang bi léegi daal di ñëwaat si plateau bi bu yàlla muuri woon kiiraay yi rek jàmm ñépp xam ni yaay jooja waaye xaadim bu yàlla muuri woon kiiraay yi rek waaw ci ñépp xam ni waaw yaay jooja waaye xaadim bu yàlla muuri woon kiiraay yi rek jàmm ñépp xam ni yaay jooja waaye xaadim bu yàlla muuri woon kiiraay yi rek waaw ci ñépp xam ni waaw yaay jooja waaye xaadim xabatu kaw ni laa xoonay mbiram ngir tudd xaadim bis booba ñeel jëmmam bu yàlla muuri woon kiiraay yi rek waaw ci ñépp xam ni waaw yaay jooja waaye xaadim yàlla xarañ defam sut nay xalam cey nu ko neex mel mooy leer ga feeñ maaram bu yàlla muuri woon kiiraay yi rek waaw ci ñépp xam ni waaw yaay jooja waaye xaadim ku teewe aadama ak yoonam wu njëkk xam nga dogal yi soppil nu yaay loola bu yàlla muuri woon kiiraay yi rek waaw ci ñépp xam ni waaw yaay jooja waaye xaadim iblis soril Ahmadu Mbakke yàlla jegel ci sunu waaji bur yàlla yaa fa sëñ xaadim defal nu lee Moodu Mbakke iblis soril Moodu Mbakke yàlla jege ci sunu waaji bur yàlla yaa fa seen xaadim defal lu leen Moodu Mbakke jariñ defal Ahmadu Mbakke sa mbég fulal ci sunu waaji sadiq bu leer ya fees yaaram nga may nu lee Moodu Mbakke iblis soril Moodu Mbakke yàlla jege ci sunu waaji bur yàlla yaa fa seen xaadim defal lu leen waaw Mbakke min sa ndigal Ahmadu Mbakke mi sa ngërëm ci sunu waaji magal gi gàmmu geeg njàngum xasiida yee Moodu Mbakke iblis soril Ahmadu Mbakke yàlla jege mooy sunu baay bur yàlla yaa fa seen xaadim defal lu leen gaañi fobu leen waaw safar gi door nañu bégale gaañi fa bu leen waaw safar gi door nañu begale gaañi fobu leen Waaw. safar gi door nañu bégale gaañi fa bu leen waaw safar gi door nañu begale mbégte mi na fës Waaw. dëkke sa ree neex ñu tàmbale gaañi fa bu leen waaw safar gi door nañu begale
jégal naa la nanu la ngoo jëm ci bis bee gaañi fabule waaw safar gi door naa ñu begale taarix ba mooy ama jësi sin at ma dem ba xaratu yow ma sabti sa miina sar li xidmati muxtaari saxri safar weeru jant la gaañi fabule waaw safar gi door naa ñu begale jaayante ga waral njëgam la moo jur sa jàmm jee gaañi fabule waaw safar gi door naa ñu begale waaw dem gi cant la dellu si gi ndol li cant la gaañi fabule safar gi door naa ñu begale weer wi lañu daan wala na toom yoon ko ful ko bis mu toog di xaar yàlla ni ko jeex na nattu yi santal ma sant la li le waral baatu magal gee gaañi fabule waaw safar gi door naa ñu begale bay gi jolli na ndimbalu duniyaa ngi dambe na gaañi fabule waaw safar gi door naa ñu begale magal gi ñun la war ñëpp la jëf ji ñun la ñeel ginaar gi leema ki nag la mbégte mooy sunu mbégte magal gi ñun la war ñëpp la jëf ji ñun la ñeel ginaar gi leema ki nag la mbégte mooy sunu mbégte kuy ñooñoom soññikul bis bi nu muccal te yegg ëllëg sunu waaji mbégte mooy sunu mbégte yoonam wenn yombal mbir cër yi jafe woon la seddale ñi ko gëm tey mbégte mooy sunu mbégte jam ñee ko jaraloon dem at yi ca Gabon ba Gànnaar kiiti nun ñépp mbégte mooy sunu mbégte nanguk Ismaila gaa tax Ibrahima na toom nga jur feet te ñoñom ya mbégte mooy sunu mbégte bis bi rek lañu am moo gën ci murit tabaski waat lañu daa wax mbégte mooy sunu mbégte ndax murit bi texem màggal la jëfal ko loo mënul dégg gaa ngi mbégte mooy sunu mbégte def ci it li nga man ren jël te sa taala la neex berne gaa ngi mbégte mooy sunu mbégte naan gi lépp na doy nay serlu te jër kafek meew lépp nay fuur mbégte mooy sunu mbégte yor yor gi ndeke la sañ sel ba mu yiw nga taj añ joxe doom ya mbégte mooy sunu mbégte kuy way na nga ko may kuy jàng nga teral nde bis bi bisu feet la mbégte mooy sunu mbégte gan ñi ñepp na bég bul xeej ak i seen amul njaay kumbalaak sëy mbégte mooy sunu mbégte genn néeg yi dalal mat la ventilo kilin ndox bu mu manqué mbégte mooy sunu mbégte yàlla ñepp di tal fekkee gën a man bu ñëw rombu morom mbégte mooy sunu mbégte yàlla ñepp di tal fekkee gën a man bu ñëw rombu morom mbégte mooy sunu mbégte Aïcha macha allah mi ngi noonu ki nga xamante ne moom mooy Mouhamed Niang Mouhamed Niang di Mouhamed Niang àdduna du ma ne Sénégal parce que Mouhamed Niang ñëpp la ñëpp koy daal di béggee nee naa chaque jour ma wax ko nee naa Mouhamed Niang sagu ki nga xamante ne moom mooy Morisi la sagu ñi nga xamante ne moom mooy taalibe Serigne Cheikh Béthio Thioune taali jàmm Serigne Sali moomu di ko ñaanal moom tam bu baax a baax macha allah moom Mouhamed Niang Aïcha ki nga xamante ne moom mooy suñu yaay Bintu Silla nee na macha allah maa fi adoré borom xolu jamaa bi macha allah toute jolie j'ai reçu le cadeau merci beaucoup defe naa ñoo ko bokk waaye remercier leen Assane Fall borom Global Textile ndax moom lépp moom la da ngeen koy remercier bu baax a baax di fa dem di fa doxantu mu xam ne macha allah li ngeen ko defal li mu leen defal jar na ko Aïcha mu ngi noonu dañuy daal di ziar mi yaa Diouf Diagne bu baax a baax nee na bégee ziar naa la maa ngi lay delloo ziar bu baax a baax nee na noo temps yi dama raar mais de retour mi yaa nag da nga yàgg fi nga demoon xaw ma foo demoon mais yàgg nga fa torop boobu ba léegi gisuma la dégguma la ma wala sama téléphone bi rek nga daw noonu amul problème maa ngi lay ziar bu baax a baax di nuyu monsieur Kor naan sax Kor Mag Diagne noonu la
bindaatal ma ko foofu ma gis maa ngi koy ziar bu baax a baax di ziar waa extérieur yëpp fa nga nekk ziar naa ñëpp ku si nekk rek neewal ma ko may naa show mu ngi lay daal di nuyu bu baax a baax ma bëggee ko bu baax a baax nuyu sama xarit sama doomu nday sama papa sama lépp di tonton Moussa maa ngi koy ziar bu baax a baax muy alias Kachugo Moussa Thiam ñu ngi koy ziar bu baax a baax borom dikkoon inspecteur ñoo ngi lay ziar bu baax di la jox sa wàccu waaye itam di la ñaanal yaa ndax man toujours dama koy faral di wax nee naa bëgguma nit defal ma dara ba pare ma toog ne patak moom déedéet man du ma def loolu tonton Moussa macha allah daf maa jël fekk ma nekkuma dara mu jël ma def ma dara nee naa su ma toogee tey bay animé mbaa ma nekk télévision di wax sama soxla rek grâce à moom moo ma formé moo ma def ni ma mel dama koy santé bu baax a baax ginnaaw yàlla ndaxte yàlla ñuy ànd ñaar ñu ànd ñu nekk rek moom moo ko dogal moom macha allah yàlla dañoo dimbali ba dara du xes suñu diggante incha allah ma koy ziyaaraale bu baax a baax moom tonton Moussa di ko ñaanal yàlla defal ko jàmm yàlla gën a guddal fanam mu toog ba fekkee njëriñu njabootam gépp si barki Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yàlla mën na ko yàlla na ko def mi ngi noonu waajtaay màggal la mais ndëkk kaay ma wax leen dara parce que ndëkk man maa ngi nii war a def màggal ci aw ma paas Ablaye Gueye xaw ma foo ne Ablaye fi nga nekk laa bëgg xam nga daal di may wuy si Mor Thianta ak kan laay woowaat paasu màggali paasu màggali moom laay laaj nii paasu màggali ay ci réagir leen gaaw ngeen jox ma man sama paasu màggal man damay bégalaate damay joxe waa may aytu si mais man amaguma paasu màggal doo li ma géré 78 116 82 38 loolu mooy numéro téléphone bi képp koo xamante ne bëgg nga participer rek nga daal di woote si numéro boobu rek incha allahu rabbi di nga am si lépp loo xamante ne rek wërsëg la nga war koo jot rek di nga ko jot ànd see ki nga xamante ne moom mooy Assane Fall borom Global Textile nee naa kenn du moom borom Parcelles Assainies unité 12 Baye Fall ak Mouhamed ñu ngi koy ziar bu baax a baax macha allah di xool bu baax a baax waa Global Textile yëpp nañu def ndax nee naa Global Textile ñàkk faa dem wala ñàkk koo xam wóorul man dama réccu li ma yeexee xam Assane Fall yàlla xam na ko li tax ma yeex xam Assane Fall loolu laa réccu man mais sant yàlla ndaxte comme yàlla def na ba ma dageex moom bay nekk ak moom nii rek maa ngi koy sante yàlla bu baax a baax ndaxte nit ku baax rek moo jar a xam wax dëgg yàlla te dama koy sante ñëpp nag maa ngi ziar bu baax a baax ñi nga xamante ne aussi ñoom ñooy waa GIE Adja Fatal ñu ngi leen di ziar bu baax ñoom ñëpp ku si nekk turam ak santam ñoom itam macha allah ñu nekk ay mag yu baax ay mag yu am teggin ay mag yu bëgg xale parce que man xale laa seen biir mais teewul dañ maa jàppee comme seen doom macha allah ñoom ñëpp ku si nekk rek da ngay daal di sànni sa grain de sel si li nga xamante ne si laa nekk may jaajëfal ñoom ñëpp nee naa Adja Fatal laay nuyu Adja Daado ak ki nga xamante ne mooy suñu secrétaire bu ñaawul boobu macha allah daal di koy ziar bu baax a baax nee naa tata Daado moom tam mention spéciale ndaxte gis naa saa bu sama émission commencé rek dafay daal di toog daal di may suivre boole ak ay commentaire maa ngi koy ziar di ko jaajëfal bu baax a baax macha allah ndax temps dafa cher. temps dafa nekk lu cher loo xamante ne kenn mënu koo dabuwaat parce que émission bu commencé nga toog bàyyi si lépp jàkkaarloo ki nga xamante ne moom moo nekk si télé bi di seetaan rek daal di bàyyi li nga bàyyi rek lu la si yow nee na saa boo nekkee télévision kenn seetaanul rek xoolaatal sa bopp mbaa kenn woowale xoolaatal sa bopp mais damay ziyaar ñëpp rek di ñaanal ñëpp jàmm di wax ñëpp jumaa mubarak nee naa Serigne Mountakha Mbacké yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér bu baax a baax ndaxte coow li nag moom la macha allah Mbacké Balla Aïssa ñu ngi lay ziyaar bu baax a baax di la ñaanal yàlla gudd fan gu ànd ak wér ak di wax taalibe yëpp képp ku julli rek na ñaanal ki nga xamante ne moom mooy sëñ Mountakha Mbacké mu yàgg fi lool te ànd ak wér noonu laay doxantoo aussi ba ci waawan daal di nuyu sëñ Mbaye Sy Mansour macha allah moom tam dañ koy ziyaar bu baax a baax daal di sukk suñuy oom ak suñuy ñaari loxo di sàkku ñaan bu baax a baax di ñaan yàlla yow itam yaa defal la jàmm may la gudd fan gu ànd ak wér si barki Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ziyaaraale aussi ki nga xamante ne ñoom ñooy xalifa Njaasaan xalifa Laayeen yi xalifa Ñaseen ñoom ñëpp cene ba bàyyiñu kenn ñu ngi ziyaar kilifa diine yëpp bàyyiñu kenn képp koo xamante ne rek yaa ngi si ruxu jiite tarixa rek ziyaar nañ la bu baax a baax di la jox sa wàccuwaay di tàllal suñuy loxo rek ak suñuy oom daal di lay wax rek nga daal di ñuy ñaanal bu baax a baax ndaxte ñaan yi am na solo bu baax ñu ngi nuyu bu baax a baax ki nga xamante ne moom mooy Mouhamed Nabi ibnu Mouhamed Seyni Gueye xalifatullah fil ardi mi nekk fii si Wakaam
comme Wakaam nag comme ni ñu ko waxee suñu borom daf leen jagleen lu am solo macha allah muy suñu jumaa ji sa géej ñu koy ñu koy sagoo ñun ñëpp di bëgg ko ñun ñëpp di def lu nekk ndax jumaa jooju dañuy ñaan yàlla rek borom bi nga xamante ne moom moo ko fa def yal na yàlla yokk leeram moom Mouhamed Seyni Gueye xalifatullah fi addi tax ñu si ay barkeem ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di wax nag waa Wakaam que ñu gën a góorgóorlu parce que li nekk fii yombul gis nga li ñu yàlla defal ñëw fii si Wakaam def fi jumaa ji demaat ba Yoof teg fa suñu maam Limaamullahi alayhi di ko ziyaar bu baax a baax moom tam ñaan yàlla yokku leeram tax ñu si ay barkeem ak bépp mbooloom boo xamante ne rek yaa ngi ci ginnaawam ay ci damay daal di jàllaat ci ndax damay dawante ak heure bi instant bi heure bi léegi mu daal di jot man dama fi ñëw tey 2 heures laa fi ñëw 14 heures 14 heures laa fi ñëw tey 14 heures déggal li may wax ma ñëw 14 heures commencé 17 heures 30 ndax loolu yoon la ku bëgg a teel a commencé émission ñëw 14 heures te su ma tàddee ñu may kii te du man bàyyi li ngeen def waay kenn xamul lii lan la parce que da nga fi indi say mburu ñu koy lekk nga fi indi say ndox ñu koy naan fii daal moom boo bëggee dégg dëgg ay tooñkat rek ka fi nekk ñu dem jële ji clip boobu tax di ñëwaat léegi si plateau ba nga may jox naa ko gis si wet gi waaw kay na ñëw ñu daal di koy may suñu mbokki internet yëpp may ko Mia Diouf jëlal may naa la ko si safar gi nga daal di dukkat ndax xam naa ne ku ko war a mën nga ndax fa nga jóge ay ca suñu yaay Bintu Silla yow tam may la ko bu baax a baax nee na yaa ngi chon macha allah nee na Amine sa émission dafa am sens macha allah ay ca pour yéen la rek xam nga ñun dañuy jàng rek mënaguñu il faut ñu daal di góorgóorlu bu baax a baax rek ngir ñëpp mën a kontaan ay ca ñu daal di jële ji Pape Mbuub bi ñëwaat si plateau bi ma xamal leen ki jof sangam janta kon bu mag bi la bukki njur gaynde njaay taxul sëñ Béthio ma ko jaral akuma dee xaaju laa gisul janta kon bu mag bi la bukki njur gaynde njaay taxul sëñ Béthio ma ko jaral akuma dee xaaju laa gisul janta kon bu mag bi la akumu di sarabu ndëpp jugal sëñ Béthio ma ko jaral atay ma bu lebe lebe janta kon bu mag bi la akumu di sarabu ndëpp jugal sëñ Béthio atay ma bu lépp bu mbé janta kon bu mag bi la atay ma dem basaalu met sëñ Béthio ma ko jaral jëli ngoyaat bi sëñ Béthio janta kon bu mag bi la atay ma dem ba biir ngewel sëñ Béthio ma ko jaral ak jëli jol teg ca njaaj muri janta kon bu mag bi la burirul dem ba Kédougou sëñ Béthio ma ko jaral urgence jëli basaria janta kon loo bëgg dalay jaral nag ki ma dëkke teral sagal na ma loo bëgg dalay jaral nag ki ma dëkke teral sagal na ma loo bëgg dalay jaral nag sama sang di cun teral na ma def na ci man ba ñépp gisit faw ma wax ko nag ba ñépp dégg faw ma wax ko nag ba ñépp dégg complexe man du tee ma way ko naaru maam bam di sagal na ma jëfal Serigne Touba amu ci morom cunde amu ci morom ku mel ni kii danan ko joobe yaa ko bëgg am maa ko bëgg Serigne Béthio Thioune maa ko bëgg yaa ko bëgg am maa ko bëgg Serigne Béthio Thioune maa ko bëgg yaa ko bëgg am maa ko bëgg Serigne Béthio Thioune maa ko bëgg nan ko wane ci jëf jim ñu digal nan ko wane ci jëf jim ñu digal ngay defaat nag ndono la ci moom ak ca taakoon du ragal ndigal Serigne Touba ak ca taakoon du ragal ndigal Serigne Touba Cheikh Béthio ma neex man sama sang baa ma doy man Serigne Béthio ma neex man sama sang baa ma doy man Serigne Béthio ma neex man sama sang baa ma doy man Cheikh Béthio gore na manu nga yiw te rafet gore na manu nga yiw te rafet soo ko gisee muy dem bul ko laaj fu mu jëm soo ko déggaat muy wax bul ko laaj lu mu wax soo ko gisaat muy jëm bul ko laaj lu mu jëm sama sang baa ma neex man ki ma dëkke dara moom sama sang baa ma doy man kooku
nekkoon Pape Mboup moom tamit mu woowee lu am solo nee naa Serigne Cheikh Béthio Thioune saa bu màggal ñëwee rek sa xel dafay daal di dem si moom ndax lu baax lu mu daan def macha allah bu màggal jotee rek boo demee fële sa jannatu nga xam ne Serigne bi ku am yéene Serigne Saliou Mbacké la Serigne bi ku am pas-pas si Serigne bi la parce que comme ni mu koy defee toujours rek ndax nee naa joxe yombul joxe yombul ñi ko mën bëriwul Assane Fall li muy def kenn mënu ko maa wax lii ñu question damaa far mais li am rek la ñuy wax mi ngi noonu ndax nee naa moom mbaaxam dafa wër àdduna boo gisee ki nga xamante ne démb rek génn na àdduna suñu yaay jooju toog na Sen TV di wax ne Assane Fall bu mu yebalee xale bi pour mu indi yëre yi moom dafa tiit ndax télé bi yëpp am noonu la koy defee moom bëggul kenn mer macha allah dañ koy ñaanal bu baax a baax moom tam yàlla gën ko fee yàggal bu baax a baax Assane Fall ndax bu du woon moom xam nga lii du am taaba bi du yanjee nii tusi yi nekk gauche à droite man nag balaa mënoon gën a am lu ma kontaane torop damay xool est-ce que man yi duma ko ñaw sax di dama jàpp de loo leen si wax di dama jàpp de waaw bii laa war a jël rek daal di koy ñaw sama njaxas moom xam naa ne war naa pare ndax nee naa à partir du lundi incha allah beneen may naa ngeen di gis may naa yaay faal pire takku ba jàggi ji takku jaaj yi damay takkoo ba ñu rox ndomba maa leen wax lii ba leen dex jàmm salaam si ngeen gis loolu incha allah ay ca suñu yaay bintu nee na merci beaucoup waaw Assane Fall di leen def Assane Fall si suuf di ko gis xolam di sedd muy bekk ay ca mu ngi noonu dañuy daal di wax ñëpp rek képp koo xamante ne bëgg nga joxe paas te xamoo koo koy jox ooma ma ñëw nga jox ma ko ma jox ko ñii di woote wax naa ko fi de xaw ma nañ ko jàppee ay faux xaw ma mais man li may wax sérieusement laa koy wax ku bëgg joxe paas te amoo koo ko jox ma ne la woo ma jox ko ñi nga xamante ne ñoom ñooy woote xanaa loolu moom yóbbante bu egg moom weesuwul lii ñoo toog en direct ne di woo leen joxali paas la ngeen koy demee di màggali ci képp koo xamante ne rek jox nga ni paas yàlla na la yàlla yokku yàlla na la yàlla yokku paas yi moom si la bokk paas si la bokk il faut que ñuy joxe paas yi ndaxte dinañ la jox tissu bàyyi la nga ñaw ji mais lundi incha allah te nag man nag dama commencé nag di xam ne léegi nag gars yi nag yi lañ bëgg yi lañ bëgg waaye man nag bu lundi dinaa xam ni may def man dama war a sama serveur dafa war a sax balaa lundi serveur bi ñëw ma xool parce que dafa am lu may saytu nii mi ngi noonu joxe leen génne leen paas màggali ngeen joxe ko ndaxte paas du xaar ku bëgg am place bu baax il faut nga teel a paas bëgg aussi si nduraale yi nga xamante ne moom la ñuy sol daal di ko demee sa màggal ga képp koo xamante ne bëgg nga dem dama nga paas ñi dëkk kuy soor jege leen di jege leen Pape Cheikh mbaa ngeen jege Papa Laay mbaa ngeen jege Pape Sara incha allah rabbi ñu daal di jël seeni paas te man damay gis waa lew na ñëw ba giisoo di fa demee kon dara la parce que ñoom dañuy dem Touba car bu neex la ñuy jël seen car Sénécar Tour la ñuy jël ñoom Sénécar Tour la ñuy jël nga dugg si biir mel ni ku nekk si avion da ngay jékki-jékki rek ñu ne la tëb nga ne naam ñu ne la egsi nañ Touba doo ko gëmee sax ñibbisi bi sax noonu la demee woon mu sedd guy dañuy ñaan yàlla rek niñ ko doon defee par année yàlla nañ ko defaatee noonu par année si barke Seydina Mouhamed sallallahu alayhi wa sallam ma daal di jël ki nekk si ligne bi daal di ñëwaat si plateau bi allo ayca kooku dagg na insisté leen ngeen daal di dugg li waa ngi di way naan insisté si li ma sañ se insisté man damay insisté si dugg bi insisté leen si dugg bi ndax Assane da leen a teral mi ngi noonu man nag war nañ maa xoolaat man il faut ñu ceytu samay mbir man léegi damaa yàqu yeexeet kenn xamul lii lan la mu ngi noonu damay daal di jëlaat ki nga xamante ne moo nekk ci ligne bi rek allo asalaamaaleykum. waaleykum salaam sëñ bi maa ngi lay ziar. may na. oui. waaw ci loo ne. maa ngi lay ziar bu baax. waaw jàmm baax. maa ngi si jàmm baax tur bi ak foo ñuy woowee. Biram ñaari tali. Biram mbaa yaa ngi si jàmm. ça va maa ngi jàmm baax. alhamdulilah naka waa ñaari tali. ça va ñëpp a ngi ci jàmm baax. ñu ngi si jàmm baax. ça va alhamdulilah ñëpp a ngi ci jàmm baax. alhamdulilah noo leen def foofu mbaa taw alhamdulilah dara sonal leen. waaw boobu maa ngi suivre émission bi. dëgg la. waaw man ma du ma ko raté mooy li ma la waxoon keroog rek man ma dama ko suivre saa su ne. dëgg la macha allah. waaw dama koy émission moom du ma raté moom dama ko suivre saa su ne. macha allah naka soxna si mi ngi si jàmm. waaw ça va alhamdulilah. mbaa kontaan na.
waaw kontaan naa trop maa ngi jàkkaarloo ko di seen émission bi waaw nii. kon baax na comme soxna si kontaan rek sant waaw yàlla. ok waaw ok yokk bu yëg ko rek. amiin incha allah ñu bokk ok ñun ñëpp. ok jaajëf maa merci ngi lay jërëjëf. ziar bu baax merci beaucoup. ok dama jàllale nag dama jàllale nag. ah kay Biram incha allah à partir de tey Biram day jàll toujours. jeex na incha allah. ok merci maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax. ok merci jërëjëf. ayca bu ngi noonu kooku nekk Biram di wootee ba ñaari tali ak ñu ngi koy nuyu bu baax a baax nuyu waa ñaari tali bu baax a baax teg ko si loxoom rek mu daal di koy partagé nuyu waale aussi waa benn tali bu baax a baax nuyu waa Grand Dakar ñu leen di nuyu bu baax a baax sama mère ba nga xamante ne moom nee na saa bu émission bi commencé dafay daal di toog jàkkaarloo ak man rek nuyu naa ko bu baax a baax bu dee mu ngi may dégg maa ngi koy ziar di ziar sama xarit ba tamit bu dëkk ba HLM maa ngi koy jaajëfal di ko ziar moom tam bu baax a baax di ko wax ne que nag gisaguma ko ba léegi ay ki ne gay maa ngi lay ziar doom baay di xool ci loo ne da nee na émission validé laf cat macha allah yow nee naa boo ñaan rek yaa def jàmm damay dem Touba incha allah paas bi loolu dara xoola ma ne la lundi incha allah paas bi lundi lay commencé te lundi bu soobee yàlla sama serveur dina ñëw mbaa man li may def sama téléphone man maa ko xam lundi damay serveur téléphone bi par la force lundi ndax du yombee noonu allo salaamaaleykum maaleykum salaam may la passe baa ngi nii mais ñi nga xamante dañoo fidèle saa bu ñu oot saa bu émission bi commencé dañuy woote dañuy bind si seeni si commentaire yi dañuy def lépp ñooñu moom mënuñoo ñàkk bañu am incha allah mais ñi si des moom il faut suñu liñ xaw a dëgër tuuti maa leen wax loolu nag incha allah te dinaa ko def damay daal di wax de képp ku am ndoom bu baat waxuma ndombu baat comme sama yosi de ndombu comme ñuy takk si baat yi comme ndombu tuubaay mooy kii njëlla laa bëgg bu gudd ak bu gàtt moom laa bëgg bu dee rek may dee ku si am njëlla bu gudd wala bu gàtt rek nga daal di ma def signe su ma wàccee jaral na ma foo mën ci nekk rek dama la fay daal di fekk non lundi incha allah ngeen gis leneen ñu ngi ñaan yàlla rek gën a dëgëral taxawaay bi yaa defal ñu jàmm incha allah ba lundi ak jàmm ak salaam ba ñu daal di ñëw si plateau bi dina mel ni di ngeen mel ni yéen nga Touba di ngeen mel ni si esplanade Touba ngeen nekk nii garaaw laa leen di tegal sans sama plateau comme leneen laa leen di wax nii te xoola ma bàyyi ba leen si rek incha allah ba leen di ak jàmm defe naa ne damay daal di dawante ak heure bi ba léegi damay dem régie bu baaxee rek nga daal di may jox régie koo may jox sax cay man di man régie koo may jox kan nga may jox rek ma daal di koy gis si wet gi Binta maa ngi lay ziar Binta nag tey nekku fi élèves yi tey ñoo ma dóoral nii kii kàlla ayca ñu dem jëli ko Lay Afia wala nu mu tudd Aliou Afia dañ koy daal di jële ji moom tamit bëggalee ko képp koo xamante ne rek yaa ngi waajal màggal Touba may ko ñëpp ñu def rasta comme man may naa leen ko ak ñu def jële ji léegi Aliou daal di ñëwaat léegi si plateau bi Racine de l'oro hal jaakum na ilayno Bamba jago kulwa Racine de l'oro jërëjëf Cheikh Bamba yaa mata àndal ku la am dootul ñàkk bay xaaraani yaa defal Cheikh Anta barke budul deñ may ko Daaru Salaam ak Gaawaan yaa defal maam Cerno barke budul deñ yaa ko may mbootum kuy jàng fii diwaan yaa defal baay Afiya jàmm judul deñ yaa ko may mbootum kuy jàng fii diwaan yaa defal Cheikh Ibra Fall Lamp budul fay yaa ko woon yoon ba jëm ca dex ga mu naani Cheikh Ibra Fall Cheikh Ibra Fall
ngay ngabal faal borom digal faal digal naar daba njaay Ibra Faal yaa wane Bamba Ibra Faal yaa wane Bamba Ibra Faal yaa wane Bamba yaa ni ba tax mbar feeñu yàlla duy ngay ngabal faal Ibrahima Faal soxna Xadi Faal yaa ko moom Ibra Faal yaa wane Bamba Ibra Faal yaa wane Bamba yaa ni ba tax mbar feeñu yàlla duy ngay ngabal faal Seex Baayu Góor Ibra Faal wallu noon Ibra Faal yaa wane Bamba Ibra Faal yaa wane Bamba Ibrahima Faal yaa wane Bamba yaa ni ba tax mbar feeñu hadiman xadiman sëñ Fallu Faal asal mati baal Cheikh Fall Bayu Góor Cheikh Fall Bayu Góor Cheikh Fall Bayu Góor mooy Cheikh Fall Bayu Góor Ahmadou Fall Sayer Njaay Biram Njabo ma janda ko jekk bayu na la ba ko jekk bayu na la ba Ahmadou Fall Sayer Njaay Biram Njabo ma janda ko jekk bayu na la ba Baay Faal baanu digal xadiman xadiman samay rasta bu guddoon du baax c'est te bu samay rasta guddoon xoola ayca ki negee ñu ngi koy ziyaar bu baax a baax nee na incha allah Khadija Suwane nee na salaam may naa show maa ngi lay ziyaar bu baax a baax Khady chéri chimère maa ngi lay ziyaar bu baax a baax di la gis sa wàccuwaay di ki negee souhaiteel ma Sali Diallo joyeux anniversaire depuis Médina rue 39 angle 26 Khady Diallo astafurlah Sali Diallo Kiné Gueye mu ngi lay souhaiter joyeux anniversaire bu baax a baax a baax di la ñaanal yàlla yàlla nga ko yàgg féete yàlla defal la gudd fan gu ànd ak wér anniversaire bii ba nga nekk sa mujjantalu anniversaire incha allah yàlla mën na ko te yàlla na ko def de la part de Kiné Gueye depuis Médina nee na Sali mi ngi dëkk 39 angle 26 waa 39 angle 26 yëpp Sali ñu ngi lay souhaiter joyeux anniversaire jaarale ko si Kiné Gueye mu daal di koy jaarale si man ma daal di leen waxal lépp li nga xamante ne rek bëggal nañ la ko muy yàlla may la defal la sutura defal la jàmm sax dàkk jàmmi xol jàmmu xel ak jàmmu yaram wérub xol wérub xel ak wérub yaram dañ la koy ñaanal bu baax a baax si barki Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam de la part de Kiné Gueye Khady Sarr chéri chimère maa ngi lay ziar bu baax a baax di xool noo def di xool xale yi nee na merci ma belle amul benn problème ñun ñoo far ma ne ko ñun ñëpp ñoo far nee naa képp koo xamante ne am nga anniversaire rek su ma ko yëgee incha allah dinaa la ko jàllale fii si la télévision Jama TV ndax nee naa Jama TV dafa wër àdduna yemul fi nga xamante ne moom mooy Wakaam mbaa mu yem Ngor mbaa mu yem Yoof dafa wër àdduna ba tax na ñëpp koy seetaan moo tax foofu laay jaare rek nuy àdduna gépp képp koo xamante ne rek yaa ngi ñuy suivre di safoo li nga xamante ne moom mooy télévision Jama TV ñu ngi lay ziar di la jox sa wàccuwaay damay daal di dawaat ndaxte heure bi daf ñoo xoj est-ce que duma dem jële gi Tawfekh Mbaye ma dem jële gi Tawfekh Mbaye bi nga xamante ne Serigne Cheikh Béthio Thioune moomu di jàmm Serigne Saliou woon moo fi toogoon daan ne ko Tawfekh Mbaye wayal ma lu neex si Serigne Saliou Tawfekh daal di dégg ndigal lool moom itam defee ko ni nga xamante ne Serigne Cheikh Béthio Thioune waxee na ko dañ koy daal di jox ñëpp ñi nga xamante ne rek ñu ngi ñuy suivre suñu mbokk internet yi Facebook comme YouTube YouTube comme Instagram comme TikTok comme feneen ak feneen ziar nañ ñëpp macha allah daal di leen ko jox li nga xamante ne moom mooy Tawfekh Mbaye ñu dem jëli ji ko waat léegi rek daal di ñëwaat ci plateau bi.
bon Tawfekh Mbaye yëkkatil ma wooye wu mu tànn ci Serigne Saliou Tawfekh sawere kan bi moo jugati way ko war na la bindaat fi way fi sunu sang bi kon de baay way xam naa ni sax du way ku la moy way ko war na la ndax baat bu neex bi yaa ma ko may kon de baay way abillaay waroon na ma mën a way way ko war na la ba way la man lii ma bëgg a way kon de baay way ndax eer yu neex yi gaa yi di way way ko war na la ñeneen ñi yow lañu ko war a way kon de baay way ku fi way keneen ku dul ki ma way way ko war na la xamal ni way wanil na ci jay kon de baay way ku way keneen ku dul ki ma way way ko war na la koo mënti way de kii ya ko may kon de baay way di ñaani jën am na lu ko gën way ko war na la a fexe la xam na ñiy nappe jën kon de baay way di ñaani jën am na lu ko gën kat way ko war na la a fexe la xam na ñiy nappe jën kon de baay way nga am sa jën ma am sama jën man way ko war na la ni nga am sa jën ma am sama jën man way ko war na la ku nekk fogu ni saw jën a gën kon de baay way kuy jaay ku nekk ñaan nga jaral way ko war na la lambun te ñun yaanu jaral kon de baay way kuy jaay ku nekk ñaan nga jaral way ko war na la lambun te ñun yaanu jaral kon de baay way ku xewle Mbàkke woonu nu ñëw way ko war na la di way ci yow te yaa ko waral kon de baay way gaa ñaa ngi bàyyi seeni nelaw way ko war na la te dëkkee jox ma seeni alal kon de baay way ma far ko sant kii ko waral way ko war na la sëriñ Béthio Thioune la naa ko wayal kon de baay way ate bun xamee borom ñibbi nga way ko war na la nu war la sant nan njokkañal kon de baay way yaa tax nu fekke ay gite tal ko way ko war na la ma way la kon gaañi dukkatal ko kon de baay way ku way ma way ku noppi ma way man way ko war na la ni ku way ma way ku noppi ma way man way ko war na la goreel te xàmme kii la defal kon de baay way ku dem ba fàtte nag li la fal way ko war na la ak folli koo ngi ñëw di la dal kon de baay way ku dem ba fàtte nag li la fal way ko war na la ak folli koo ngi ñëw di la dal kon de baay way billaay ku dem ba xam li ma xam way ko war na la sëriñ Béthio Thioune nga nangu mbiram kon de baay way sëriñ Béthio ak bëggam ci sangam way ko war na la looloo waral dafay dëkke ndam kon de baay way ku bañ mu dem ku nangu mu dem ndax way ko war na la ni ku bañ mu dem ku nangu mu dem ndax way ko war na la sëriñ Saali woo ko wan fa mu jëm kon de baay way ay Mbàkke Balla yaa jara way way ko war na la ay Mbàkke Balla yaa jara kañ kon de baay way ay Mbàkke yaa jara wayal ay Mbàkke yaa jara fejal ay Mbàkke yaa jara way ba dee sëriñ Saali woo way leen kii waaw waaw eer yu neex yi yaa moom lii borom xel koom waaw waaw way leen kii jiiñ leen kii borom xel koom waaw waaw bu saw baat neexee del way Sëriñ Saal borom xel koom waaw waaw bu saw xel neexee del way Sëriñ Saal borom xel koom waaw waaw man moom laay way ba ma may dee borom xel koom waaw waaw man moom laay way ba may dee waaw ndeysaan leen
noonu kooku nekk Tawfekh Mbaye ñu bu Serigne Cheikh Béthio Thioune macha allah moom tam dañ koy ñaanal yàlla bu baax a baax baat bi gën a wér yàlla defal ko jàmm bu baax si barki Seydina Mouhamed nee na ma Khady Souane nee na may naa ko Modou Mané ak Chimère Diaw chéri Khady Sarr loolu dafa jar a wax Khady chéri Chimère Khady chéri Chimère yaa ko mën a wax Chimère Khady yow daal dañ la bàyyi ak Chimère ndax Chimère yow kese yaa ko mën a wax mi ngi noonu ñu ngi leen koy may bu baax a baax Modou Mané ak Chimère di leen jaajëfal ñoom tam nekk ay góoru Khady Sarr Khady Sarr nag Chimère ay waayam ndax moom la am moom la bëgg moom la aimé xam naa li ne war nga see def dara ndax tagg naa la bay bëgg dee mi ngi noonu ñu ngi koy ziar baax a baax ziar aussi les Amazones de Pape Diop ñoom ñëpp ziar nañ leen ñoom Fama ñoom ñëpp ziar nañ leen bu baax a baax ñoom ziar ñoom Tata Adama ñoom ñëpp ñoom Takuna ñoom Mama ñoom ñëpp ziar nañ leen bàyyiwuñu kenn képp koo xamante ne rek yaa ngi si biir ziar nañ leen bu baax a baax jox la sa wàcc waaye di la ñaanal jàmm bu baax ayca mu ngi noonu defe naa seen émission Mayna Show depuis 17h man tey damay teel a daw ndax instant bii damaa xiif ay mburu laa doon lekk mburu tey laay leen li wili pande tey wax nga man xam nga ñun sax laay wax bàyyi ma ne man amul problème te dama leen di wili pande c'est que télé bi boo fu ñëwee yor lekk du employé ñooy daw ñëw de c'est télé bi boo fi yoree lekk boo ko fi yoree doo may kenn mu ne suur naa am na tam des fois fooy toll boo may ni dina naa suur naa ndax xamul yow fi nga toll waaye boo ñëwee balaa ngay maye sax ñoo lay ñaan may ma ngay njëkk a dégg boobu moom ki nga moom xam na boppam mi ngi noonu xam nga jàmm lekk si la lépp xaj ba tax na noonu rek la demee damay mel ni rek seen kal si biir télé bi mais jàmm daal si la lépp xaj dañuy nuyu bu baax a baax ki nga xamante ne moom mooy sama ndijaay jooju nekk cité avion ñu ngi koy ziar bu baax a baax tonton Dia ñu ngi koy ziyaar nuyu aussi Serigne Gueye bu baax a baax mu ngi fii si ma côté nii si côté restaurant boobu noonu rek si côté tonton Serigne Gueye foofu macha allah di ziyaar aussi ki nga xamante ne moom mooy suñu yaay suñu xarit di suñu lépp di Tata Sali Mbeng depuis Camarène moom tam ñu ngi koy ziyaar bu baax a baax moom Tata Sali Mbeng ziyaar waa Camarène yëpp bàyyi ma kenn nuyu ñoom Seene bu Thiaw ñoom Tata Faali ñoom Tan Faama Mbooja ñoom ñëpp bàyyi ma kenn nee naa guy soor ëtt ba ñoom ñëpp laa ko jox ziyaar leen ko bu baax a baax di leen jox seen wàccu waaye di leen ñaanal yàlla na yàlla gën a dolli jàmm bu baax ci barke Seydina Muhammad may ko samay bàjjen ndax ma di caam dogo nee na moom bàjjen moo ko fi ëppale si mim réew mais dafa juum ndax bu mu koy wax kon damaa fàtte ma di caam ba muy wax bàjjen daf maa fàtte ndax man damaa bëri bàjjen mënu mëne la lim ëpp nañ 32 yi mu wax ëpp nañ ko de macha allah laf cat bouche banta beex sama laamañu ko leen tuf mi ngi noonu ma nuyu sama bàjjen aji bu baax a baax nuyu bàjjen Fass Sala ñoom ta Aram Samba ñoom ñëpp ziyaar naa leen bu baax a baax bàjjen ummi ñoom bàjjen Ayta Gueye bàjjen ñaaxu bàjjen Fatou Gueye ñoom ñëpp ngëyeen dugg naa fa nuyu képp koo xamante ne rek yaa ngi fa yeewoo muy góor di jigéen nuyu naa leen bu baax a baax ziyaar leen di leen jox seen wàcc waay ñëw ba takrut nuyu famille maam Dawur Gueye bu baax a baax ñoom ñëpp bàyyi ma kenn sama bàjjen yeeg sama maam yi ak ñëpp bàyyi ma kenn fàttewu ma kenn képp koo xamante ne yaa ngi si biir rek dugal naa la si ba mu neex ma demaat ba fi nga xamante ne moom mooy Yoof ziyaar ñoom Tata Agi Caba tan Tabara ñoom ñëpp maa leen di nuyu ñoom tan Fa Samba tan Fa Thiaw seeni Alassane macha allah ñu ngi koy ziyaar baax a baax moom tam di ko ñaanal yàlla gudd fan gu ànd ak wér ñoom Tata Koddu ñoom Mam Ware ñoom ñëpp nuyu nañ leen defe naa dese naa fi ñaari clip xam nga instant bi moom du ma xaar damay dawalante heure bi comme ça animation bi mën a neex su ma nekkee di wax rek day xaw a doy waar te instant bi dañuy waajal safar te safar gi li ko ëmb mooy clip yu neex yi nga xamante ne rek moom lañ fi génnee mu bees ñu di koy daal di teg damay daal di jàll régie laay jàllaat léegi am naa fi yóbbante ñoom ñëpp ziyaar naa leen damay jàll régie léegi jël kii Baye Fall kenn laa jël bu baaxee ngeen jox ma ko su ko defee rek mu nekk clip bi nga xamante ne après bu paree rek man daal di tëj ngeen daal di ma mayaat beneen clip boo xamante ne rek mooy ma leen waxoon sànq nee naa ne su may tëj teg leen ko su may tëj di ngeen daal di ko teg mais en même temps tegal ma Assane Fall ak Global ak ATT sama ginnaaw ma koy daal di seen comme démb photo anniversaire ni mu meloon ay ca dañuy dem jëli léegi Baye Fall kenn léegi ñëwaat si plateau bi may ko képp koo xamante ne yaa ngi ñuy suivre
nga siiw naa Serafal baaxam Serafal baaxam nga siiw naa Serafal baaxam Serafal baaxam nga siiw Mam Lamp Fall baaxam nga siiw naa yow la nu wóoloo yow la nu doyloo Serafal baaxam nga siiw naa yow la nu wóoloo yow la nu doyloo yow la nu wóoloo yow la nu doyloo yow la nu wóoloo yow la nu doyloo Serafal baaxam nga siiw naa Serafal baaxam Mam Lamp Fall baaxam nga siiw naa Mam Lamp Fall baaxam nga leer naa Cheikh Modou Jile baaxam nga siiw naa Cheikh Modou Jile baaxam nga siiw naa Mama Samba Bayi baaxam nga siiw naa Mama Samba Bayi baaxam nga leer naa Serafal baaxam nga siiw naa yow la nu wóoloo yow la nu doyloo Serafal baaxam nga siiw naa Mam Moussa Niang baaxam nga leer naa Mam Moussa Niang baaxam nga siiw naa Cheikh Modou Fallo baaxam nga siiw naa Sëñ Daam Taala baaxam nga leer naa Dala Modou Benda yow la nu wóoloo Dala Modou Benda yow la nu wóoloo am ni Modou Benda Fall baaxam nga siiw naa ku bañ Bamba looy nekk ca biir Tuuba Serafal baaxam nga siiw naa Serafal baaxam ku bañ Bamba looy nekk ca biir Tuuba Serafal baaxam nga siiw naa Sëñ Daam Saaliw baaxam nga leer naa Sëñ Daam Saaliw baaxam nga siiw naa maa ko leemu ñuy aji Maaka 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 ku ci bañ Sëriñ Tuuba foo mën a jëm su la taw Serafal baaxam nga siiw naa Mama Samba Bayi baaxam nga siiw naa Mam Penda Fall baaxam nga siiw naa am di lay xade yow la nu wóoloo am di lay xade yow la nu wóoloo am di lay xade yow la nu wóoloo Sëñ Cheikh Digal Fall baaxam nga siiw naa Sëñ Cheikh Digal baaxam nga siiw naa Cheikh Sohibou Fall baaxam nga siiw naa Cheikh Sohibou baaxam nga siiw naa Cheikh Sohibou baaxam nga siiw naa Cheikh Abdou Karim yow la nu wóoloo Cheikh Abdou Karim yow la nu wóoloo Gaynde Modou Mbenda Fall yow la nu
macha allah Aïcha bu ngi noonu ñu di ko jaajëfal bu baax a baax moom itam di ko jox wàcc waayam nee na ku dugg Touba ku nekk li ngay njëkk seen mooy sorooru maam Cheikh Ibrahima Fall boobu ñu ko duppee ndaxte moom àdduna la macha allah fa ngay tolloo sori di seen soroor bi dañ koy ñaanal moom itam yàlla bu baax a baax mooy maam Cheikh Ibrahima Fall moomu dañ koy ñaanal yàlla Lamp Fall Baba Mouré Diina ma dégg Demba dañ koy ñaanal yàlla gën a yokk ay leeram tax ñu si ay barkeem si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam des fois damay excité wu des fois damay kontaan ba waay macha allah Khadija Souane dara fayu la chéri Chimère Thiaw mu ngi noonu dara fayu ko moom chéri Chimère dafa leer ba tax na liñ ma cërale woon ci waxtu daal dinay jeex damay daal di remercier rek ñëpp ñi nga xamante ne rek jàppoon nañ si liggéey bi jaajëfal bu baax a baax Mbay ak Farmata ak Mor ak ki nga xamante ne moom mooy bu gàtt bi nekk fële sa régie ba ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax di remercier ñëpp ñi nga xamante ne toogoon nañ ak jàkkaarloo ak ñun si seen biir émission Mayna Show ànd si ak Mayna jaajëfal aussi sama ñaari sponsor yooyu di Global Textile ak ATT di leen ziyaar bu baax a baax di ñaan yàlla bu ñu rëccu si ànd bi ñu ànd ak ñun si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam daal di jaajëfal képp koo xamante ne toogoon nga duñu suivre di leen jox dig daje suba incha allah di leen wax ne ba léegi seen cadeau yi mu ngi fi ba léegi mën ngeen continuer di woote lundi nag na ngeen daal di préparé takk jaaj yi te xam ne incha allah rabbi neen laay ñëwee dañuy jaajëfal ñëpp di jox dig daje ñëpp encore une fois demain incha allah astafurlah lundi parce que tey la vendredi Mayna Show lundi lay daal di ñëwaat ngir xaar ñu rek incha allah ba lundi ak jàmm di leen ñaanal yàlla weekend nu jàmm di ñaan yàlla na yàlla gën a dolli jàmm gën ñoo wéral daal di yàggal taxawaay bi lool si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jërë ngeen jëf ba lundi incha allah. ku sopp Cheikh Massamba Sarr nel nii ñu magal baram lan sa safar gi terootina ci ndigalu Serigne Mountakha Mbacké Bassirou yàlla na fi yàgg lool te wér ak ci ndigalu Serigne Mbaye Sarr Alié Serigne Massamba Sarr kennel Serigne Touba moo leen di woo ci juddu safar gi màggal gu rëy gi fañ koy defee ci Touba waaye moom ma ngi koy defee ci Touba Alié na ñëpp ñëw mi ngi ciy woo monsieur Babacar Meng maire de la commune de Hann Bel-Air honorable député monsieur Déthié Fall président PRP monsieur El Hadji Demba Ndiaye responsable politique foofu ca Linguère monsieur El Hadji Thiam et son épouse Daro Kouaté monsieur Lamine Diop et son épouse madame Fama madame Diop monsieur Sidi Diallo et son épouse Maymouna madame Diallo foofu ca Angleterre monsieur Assoumane Touré ak jabaram Adjaratou Awa Ndiaye foofu ca Gambie Mamadou Sy ak jabaram Rokhaya madame mi ngi ci woo tamit Adja Fanta Badji présidente groupe Rafet Janitez et tous les membres du groupe Rafet Janitez mi ngi ci woo tamit Assal Fall Global Textile Adjaratou Khanna Diallo mi ngi ci woo tamit Soxna Seynabou Diop foofu ca Portugal mi ngi woo Soxna Ami Collé Bodian foofu ca Allemagne Seyda Mariama Niass Thiatou Mame Baye Niass mi ngi ci woo Soxna Susan Seck New York Adjaratou Soxna Dieng foofu ca Virginia États-Unis mi ngi ci woo Adjaratou Minatou Sibé foofu ca Gambie mi ngi ci woo Soxna Rahma Diallo mi ngi ci woo Soxna Falili mi ngi ci woo Adjaratou Toutou Diallo madame Lopi foofu ca États-Unis mi ngi ci woo Soxna Awa Gueye borom Dubaï Soxna Minatou Diallo Espagne ak ki nga xam ne moo di Soxna Ami Diallo mi ngi ci woo Soxna Adjumou Ndaw madame Seck borom Washington Adjaratou Soxna Dieye foofu ca États-Unis di ci woo Soxna Astou Kassé foofu ca Thiès di ci woo Maman Sophie Gueye Belgique Soxna Ndey Ami Mboub Bargny ak Soxna Awa Faye foofu ca Bargny mi ngi ci woo Soxna Yama Sankhare Manchester Soxna Mami Thiam Belgique Moustapha Kamal Thiam foofu ca France Soxna Nguy Diagne Gambia Soxna Fatou Touré Gambia Soxna Fatou Taban ak Mami Taban ñoom ñooy borom maîtrise couture ak Soxna Sophie Mbaye Soxna Ami Fall Gambia ñi ngi ci woo Serigne Djibril Bodian foofu ca France Soxna Dieynaba Sonko Gambia ñi ci woo Soxna Lalia Diallo madame Diop Mbour ñi ngi ci woo ki nga xam ne moo di Adjaratou Roqi Fall Gambia di ci woo ki nga xam ne moo di Adjaratou Fatou Diallo Gambia ak Ndiaga Mbaye borom MMG Mobile Shop kon jàpp leen du safar bi Serigne Massamba Sarr kennel Serigne Touba mi ngi ci woo le 15 septembre 2022 foofu ca Touba Ali kër Serigne Mbaye Sarr Alié mi ngi ci woo bépp membre daayira kennel Serigne Touba daayira national ak international bi yëpp ma ngi koy commencé ca Pitax ba ca Gëléem na ñëpp ñëw ndax yoon wi le lépp loo xam ne da ciy baax moom da ko ciy def jërëjëf Serigne Touba